dafa kaawoo. dafa kaawoo. man tey ci Sosowo. dafa kaawoo. man tey ci Sosowo. dafa kaawoo may. tey leen ci Sosowo. Maw dafa kaawoo. tey leen ci.
maa ngi ñëw ci loolu beneen yoon. ki nga xamante ne ni bu jugee Thiès jug ki nga xam ne nag bu jugee Jaxaaw jug waaye ki nga xam ne bu jug pour làmb buñ ko dara jaalee bis bi wàcc na tey Doudou Ndoye maari maram Ndoye borom fukki pénc ak ñaari borom maami jaraaf yi taalibe Seexul Xadim bi balay sa buri Sëriñ Mbàkke maaram rekki Maam Mor Jaara ak Sëriñ Cerno Birahim góor ga demoon Gabon jaari maa yor ba dimbal wili bàyyi ba sag baara maami Seex Mbàkke góor ga yeesamal Fuuta gàgganti gànnaar Doudou Ndoye di nit ku baax lool bëgg làmb waaye ànd ak ki nga xam ne mooy Maam Bintu sama marraine bi tubaarkàlla taalibe Sëriñ Babacar Sy bi Sidi Fagay Demba bi ci ñawar waaye ñu nuyu le président Mamadou Seck l'homme de RTT TV le président des tailleurs de la région de Thiès buñ la fekkee fii dina la jox sa wàccuwaay jërë ngeen jëf suñu mbokk internet yi ngeen ñu safoo di ñu topp ak di ñu suivre ci diaspora bi am nañu mbégte ak kontaan te tey daal di teew fii ci Asalem Thiali ki ñu fi seet nag mooy Bébé Lirou war a jàmmaarloo nag ki nga xam ne nag mooy avenir bu muusante loolu nag dimanche lay doon 31 décembre fële ci hippodrome Ndioma Codou journée ci production mbokk yi balaa ñuy wax dara balaa ñuy dugg ci waxtaan bi dañuy jox ki nga xam ne mooy Bébé Lirou mu nuyoo bu noppee ñu daal di dugg ci waxtaan Bébé Lirou ñu ngi lay nuyu. waaw di jël moomoo ñu ngi lay fay ginnaaw loolu dañuy sant yàlla julli si yonent bi di sant suñu ñaari waajur di sant sama sëriñ sama wasila sama yaakaar wa àdduna ak alaaxira bàyyi ma seer yàlla na fi yàgg te jërëjëf Amady Ndaw jërëjëf Amady Ndaw maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ndax lu yombul woote ñu wuy si la yombul maa ngi sant ñëpp surtout waa Thiali. dama fàtte nuyoo njabootu Baye Masser Diouf gi yëpp Diouf a ñax Baye Samba yan ne borom gaañi taalibe Serigne Saliou Mbacke bi borom ko tëg njurul borom jàpp ndal xabaan borom lakan borom ndooka mu naa ko nag ku ñëw ci dëkk da ngeen nuyu borom dëkk bi xam naa loolu di nga ma ko baal waaye ñu jëm ci journée bi spéciale muy le 31 décembre nga war a daje ki nga xam ne mooy avenir bu muusanti doon combat boo xamante ne nii waxtaane nañ ko ci grand place yi waxtaane nañ ko ci région de Thiès yi nga xam ne ñoo bokk ci wàllu làmb promoteur yi ko bëggoon bëri na lool lu war a nga jël combat bi d'abord. waaw ginnaaw loolu xam nga xel day fàtt balaa loolu damay sant sama doom baay yëpp maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp sant sama jabar yi ñëpp nga xel day fàtt waaw lu war a loolu avenir làmb mooñ boole làmb boole nañ làmb boolewul waaw. lu tax nga ne làmb boolewul lu tax làmb boolewuñu borom 5 combats ak borom 2 combats dafa neex borom 5 combats moo tax mu jël ko. dama dégg ci sa biir wax nga ne ko gëj a bëre moo boole ak yow waaye làmb boolewuñu mu mel ne adversaire da nga koo jox gëdd ndax fi mu toll nii làmb ji yaa ko bëggal sa bopp lu waral loolu. waaw chaque jour ma wax la wax jooju làmb ji maa ko jëlee sama bopp maa ko bëggal sama bopp avenir bañ a def indépendance moo tax ma jël ko ak dégg ndigal moo tax ma jël ko ak xaalis mais dañoo bokk classe mais bokk ñu école récréation moo ñu boole te bu jour waa lay xam lu ma ko wax. avenir seeti naa ko barki démb mu ne ma Bébé Lirou tollu ma fenn su bëree ma daan ko bu xeexee ma dóor ko mu daan. bébé mu sol yére neex naa dëkk mais bébé si biir géew neexut a dégg ay moromam loolu lañ doon wax mais pour wax ji guddoo bañ a gàtt musuma waat si làmb mais gis naa ko si Amady Ndaw bu arbitre sifflé fu mu taxaw fa laa ko fekk dimbax ko. Bébé da ngay bëre wala da ngay xeex. lépp laa indi déggoolu ma la su xeexee dama koy duma su bëre ma yëpp ko top 5 ku daa ko bëre ëpp fit ëpp doole yàlla na ko yàlla may ndam si barki Seydina Mouhamed. jërëjëf est-ce que journée bi nga bokk ak ki nga xam ne mooy fils de Samba Diaw amul lenn lu muy wàññi ci sa côté. gars yi yàggoon nañoo bëgg a boole maa moom pour ñu bokk benn journée ama sama baat bi ci kaw man mooy sama mbër boo njaxaaw sama doomu nday la yàlla boole ñu ma ne ko lu Samba Diaw ku fay tax ngëm sama mbër nga barki Seydina Mouhamed ñëpp laa bëgg te ñëppay doon champion si kàttanu yàlla mais fils de Samba Diaw maa ko bëgg sama bopp te yàlla tax mais damay daan xaar mu ñëw daan ñu ñibbi si ma jaar jaxaaw doog a ñëw Thiali si kàttanu yàlla. Bébé Lirou école de lutte Samba Diaw saison ren bi mu tàmbalee ba tey benn yoon nañu neexal maanaam neexagul ci làmb benn yoon la neex da ngay ñëw yokk mu neex mu gën a neex wala
4 ans si ginnaaw chaque jour ñooy jël peur te weesoogul incha allahu rabi déggoo lu ma la wax lamb ji damay xaar Fils de Alla mu daan ma ñëw appliqué jàpp sa waaye duma ko daan ko xaar Fils de Sama Dia xanaa déggoo lu ma la wax dañoo moomoo lamb ji maa ko jël sama bopp na taxaw rek xaar ma man amul lu ñu may méttaloo si moom te moom am na lu ñu koy méttaloo si man déggoo lu ma la wax de am na lu ñu koy méttaloo si man te man amul lenn lu ñu may méttaloo si moom lépp maa koy def parce que yàlla luy xew maa koy def si kàttanu yàlla avenir na taxaw rek xaar ma man damay ñëw si kàttanu yàlla dama koy koy def. yow da ngaa gëm ni ku dégg sa wax dafa mel da ngaa gëm ni avenir naw la woo ko boo ko jàppee da nga koy daal. maa ko mën foofu lu mbër di am maa ko ëpp waxoon naa ko te dama koy waxaat si kàttanu yàlla lépp lu mbër di am maa ko ëpp yàlla xam na ko mun na maa daan nag mais day fekkoon ma def erreur te zéro faute lamb ji si kàttanu yàlla dinaa ko daan bu taxawee. ci wàllu mobilisation laa bëgg ñëw ci ndax promoteur bu bees la te xam nga ni lamb ji am nay sponsor ci wàllu Bébé Lourd fan nga toll ci mobilisation. promoteur musuma tëgg ba jour ba ma koy versé billet ba lamb ji sa 2 jours wala suba lamb yaa koy versé ay billet déggoo ma la wax de di wax nag waa Caali yëpp ñëw ndax ñoom ñoo tax ñuy reyante noonu ñëw ndax tey ku fi dem fenn di war a ne bu ñu nee Bébé Lourd wala nga see saafara nga sama boy la nangam amaana di nga wax si moom sax lu xam ne xamoo ko woon si moom kon nañ bàyyi seen doom wala ñoom ñu génn ñëw si war nañu ñun Caali rek la ñu am amuñu leneen lu Caali ak Jaxaaw kon nañ génn bu ñu guddi Caali la ñu kon dañoo war a génn jàppale ñu doole ñu amuñu leen yàqu suñu ñaakuñu jëm dañuy xëy liggéeyi heure entraînement ñu dem entraînement kon ñu yaakaaruñu lamb kase ñun dañuy dóor waat suñu papa mu ngi nii ba léegi waaw daanaka dugg na ci 80 ans wala mu ëppal ko chaque jour mu ngi athlète dang te dara waru ko kon ñun ñaakuñu jom te jurulu ñaaku jom kon nag gars yi ñëw. Bébé Lourd bi mooy sa ñaata combat. bii mooy sama 5e combat. ñaata victoire. bii mooy sama 6e combat maa ngi 5 combat 4 victoire benn match nul te bii mooy 6e bi incha allahu rabbi bu taxawee. lii nag sama mbokk reporter yi ma ko laaj ko ndax bi may ñëw maa ngi jóge jëppal presse su Grand Rasion xam ni sama teewaay mënul ñàkk fi moo tax mu bàyyi lépp lu may def daal di ñëw mais ba ma fay jógee ku mel ni Pape Meng daf maa yóbbante ni ma soo yeggee laajal ma Bébé Lourd est-ce que taayam bokkul ci li ko gën a tardeel ci làmb. affaire bi du foofu maa ngi dégg naa maam ak booy amul de njëkk a bëree fi am gën a siiw am ëpp doole yow xam nga moom bu baax yow Modou sa keppaar laa yoroo xam nga moom bu baax te incha allahu rabbi jàppal lu ma la wax jouru lamb ji si la ñuy xam ne gars yi booy yi maa bokk ñun école mais bokk maa ñun classe. lamb ji am na VAR. kii ma ak moom ay VAR. RTT am na VAR de. déggoon ma la wax. Merveille TV am na VAR de. jël bi bu xat du ko gis ci kàttanu yàlla. day yàgg wala du yàgg moom bëgg naa ñëw. déggoon ma la ça dépend xamaguma lu lamb ji laaj man soo diggee ba si diggéem si laa xam lu mu laaj incha allahu rabbi mais man du ma dem VAR ci kàttanu yàlla. ayca ma bàyyi la nag nga sant ak gërëm ak woo say mbokk. waaw damay sant ñëpp waaw ana Baye Fall Gandiaye da waxoon daa am question yu mu bëgg a posé pour ñu ko mën a amay rek. Baye Fall Gandiaye ayca Baye Fall Gandiaye bu dee mi ngi may dégg mu jege si sama gars yi duudu bu ngeen amee question rek aussi tamit as ayca ñëwal. waaw jërëjëf moo ñu ngi lay nuyu di lay ziar bu baax a baax di nuyu képp koo xam ne yaa ngi fii ci diwaanu Thiali di nuyu waa Merveille TV ak Grand Ndiambé di nuyu waa RTT TV moo tey dañoo ñëw fekk si la sa koñ fekk si doomu Thiali muy Bébé Lourd Bébé Lourd war a jóg dem Elsan hippodrome Ndioma Codou war fa fekk doomu Elsan war a bëreeg moom Bébé Lourd li ngay njëkk a laaj rek mooy ndax jóge sa koñ dem fekk koñu jàmm war fa bëreeg moom ndax loolu méttiwul ci yow. man bis du metti si man bëri naa tàkkusaan bu ne fekk dinaa mbër bu ne déggoon ma la combat bi moom lay metti si moom ndax moom la ñu am luñ koy sóoraale si man kon man amul lenn luy metti si man ndax xool lañu def sama ginnaaw ku si mel ne ay Mama Diaw professeur Mama Diaw dama entraîné ba sonn ba jeex di yow 4 heures du matin dem entraînement te pareeguma pour entraînement sama bëri fu ma ko teg du pour kii kese de lamb laa fi nekkal suba sax damay yow 4 heures du matin dem ba nootoo yeeg ay dém entraîné kon bis bi mënul metti si man pour avenir mi non bis bi mënul metti si man fu nu jaar dañ naan avenir yaa am combat mais wax ñu Bébé Lourd yaa am combat kon bis bi mënu maa dépassé
si moom lay metti lépp Thiès la rek kon mënul metti si man asalaam. Bébé Lirou ñu gis ni san tête de file Boy Diakhao dafa jóge ci défaite waaye gis nañ ko tey mu taxaw sa ginnaaw nga war a ngemu ànd ak Fils de Samba Diaw war a bëre ci benn bés loolu lan lay def ci yow. ndam ak yëg lay def si man mais du leneen Boy Diakhao loolu sant yàlla ku tegale 7 kaawo pour man loolu asaka la loolu dara lamb la lamb ñetti yoo am daanu machine ni loolu yàlla na ko jig te yam fa kalaaf bi mu jut yàlla na ko yàlla may ndam ak ñeneen ci nekk suñu ginnaaw ñëpp ku si mel sama doomu nday 500 fondé am na combat ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam képp ku si am combat daal ñu ngi lay ñaanal waaw ak mbër communautaire ba ak Fils de Alla ñëpp daal mais pour avenir moom diisul sama diisul du combat bu dis daal te xeebu ma ko musuma kaa xeeb wax naa ko loolu ba sonn xeebu ma ko te musuma kaa xeeb. Bébé Lirou ñu gis la barki démb ngay entraîné xeex rek est-ce que du xeex wala da ngaa dara wax da ngay naxal lay waaj. bëre dóor la ñu wax Thiès ñëpp xam nañ damaa mën a bëre macha allah kon war naa mun a wane ne yàlla baax na daal dimanche yàggatul incha allahu rabbi bëre dóor la ñu wax. waaw bëre dóor la ñu wax pare naa pour xeex pare naa pour bëre si kàttanu yàlla mais bu xeexee dinaa ko duma su bëre naa ko yóbbu top 5 lu ma gëm la. incha allah lu leer. jërëjëf DJ Momo dañ lay daal di delluwaat sa kàddu. jërëjëf ñu ngi fële jaajëfal nañu bu baax a baax. jërëjëf mon confrère liggéey bi ñun ñëpp ko bokk ku ne mën ngaa bay sa waar dama déggoon sama yaay ki ne la Mam Bamba mu ne tool bi yaatu na ku ne mën nga bay sa waar teewu ñuy sekk jàmm jéeg salaam ndax làmb lii rek la bëgg. Bébé Lirou dama lay bàyyi nag sa teeyaay bakkan nga woo say mbokk yi nga xam ne bëgg ñu jàppale la woo say xarit woo say am di jàmm fii ci Merveille TV fii ci RTT TV. waaw nit ki amul lu dul ay mboxam amul lu dul dëkkam amul lu dul goxam kon lu ma waxoon waa Thiali rek maa ngi woo ñëpp man amul lu dul Thiali ak Diakhao maa ngi woo ñëpp midi ne leen fekk kër ga sama suba tam ñeen xamee woon rek non violence lekk ba suur solo rafet toog xar seen mbër mu daan ñu dem ñibbi feetu suñu victoire si kàttanu yàlla maa ngi nag sant nag sama jabar mag yi bu baax a baax ndax ñoom gërëm fa yàlla xam na ne su ma xëyee ba gis leen toog si kër bi sama yaram day daw ndax ñoom ñëpp ñoo bokk nday bokk baay jàppandaw ñu ay wudi béykat la ñu maa leen sant bu baax di sant sama doom baay nag aw ma seen fay dañoo bokk nday bokk baay di woo nag sama mag Sara Bar ba nu woo baawaan mu jaay ndox baaxul. mais Bébé Lirou attends bi nga amee soxna ba léegi yaa ngi soog a bëri woon. non non bi ma sama dem combat ba ma soxna. combat bi passé nu mu defoon. waaw boobu nii la woon combat bu gën a neex bu gënoon a neex. combat bi gënoon a neex ci loolu ci Thiès kaay. waaw gënoon a métti maa ko bëri woon mais buy gën a gaaw gën a yomb si man yàlla nay bii te xam naa ne bii lay doon incha allahu rabbi. waaw maa ngi woo sama doom baay yëpp waaw di sant nag baay góor a sama suñu caat yàlla xam na ni combat boobu taxawee sax ñu damay yee fajar na ma nañ dem entraînement boobu da ngaa war a wane du yaa moom kon maa ngi ko sant di nga gërëm di woo nag waa di sant sama booy nekk sama roq bi waa oq bi ruur du mal ñoom waaye sant nag Boy Diakhao ñoom Abdou Khadir am na seen sant waaw di sant nag Boy Diakhao mention spéciale jàpp na si bépp côté waaw mais nag maa ngi xaar xaalis bi maa ngi koy xaar chaque jour waaw 4 heures du matin yàlla xam na ni moo may woo dugal ma si oto yóbbu ma ba nootoo bu ñu entraîné champion di yàq ay nelawam ak sedd bi ni mu mel ni xam nga ak ngomee ni mu bëggee lu neex xam nga sedd bi mu koy bàyyi di ñëw di ñu entraîné kon maa ngi koy sant bu baax di sant na Gossine ku si mel ni du set kooku ma xam naa ne maa ngi mbërëm man xam naa ko wóor na ma wóor yàlla ndax tey bu ñu bëggee làmb grâce à moom ñu ngi koy sant bu baax a baax di sant nag Mama Diaw bu baax a baax am na école Samba Diaw champion Père Babacar sama mbokk mbër yëpp ñëpp laay sant di la ngërëm ergéen waa di sant nag Habib Kane jàpp na si combat bi bu baax a baax a baax dafa ñëw Sénégal waaw jàpp na si bu baax a baax taalibe sëñ Babacar boobu nee naa ko dañoo bokk Seexu Tijaan moo tax na xam nga ma bëgg ko mais jàpp na si combat bu baax
di sant nag tamit sama mag sama xarit Mbaye Diène jàpp na si combat bi bu baax a baax ndaxte bu ñu nee ba ñëwee moom la bu ñu nee ba ñëwee moom la ndax moom ba dara doon woon dara la waaw di nag ñaanal ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp bu baax di waa sëñ Cheikh Niang jàpp na si combat bi maa ngi koy sant bu baax a baax a baax képp ku si jàpp maa ngi koy sant bu baax a baax sama papa Modou Lo maa ngi koy sant bu baax jàpp na si combat bi bu baax a baax dulle comme lu ma ko waxoon rek laay dellu di ko wax man jàppee ma ko di Samba ma kaa jàpp nu mu jàppee école de li Samba Diaw dulle mënoo xam kan la ko moo tax ma sant Dia mënu ma ko sax fay mais moo tax ma delloo ko ñu si bis bii di sant nag sama yaay koñ bu baax a baax ndax maire yi billaahi wallaahi wa taala dañu maa bëgg jàppee ma seen doom su ma bëree dañuy jooy billaahi wallaahi dañuy jooy ba seen tension yi moom kon maa ngi leen di sant bu baax a baax di sant waa Jaxaaw sama booy bu baax a baax dinaa seen taxawaay ñaata mbër lañu bàyyi Jaxaaw chaque jour sama yeneen sax day daw du ma leen mën a xool damay tëj sama néeg rek wallaahi azim ku ma ñoom Abdou Khadir waaw ñoom róon ñëpp dama lim juum di sant sama booy koñ bi waa Oko Biru maa leen sant bu baax a baax ñoom Papa Ndiaye maa leen sant ñoom Papa Sarr booy yëpp maa leen sant ara Jakartaay maa leen sant bu baax ara Calaw maa leen woo si bis bi waa ara monument sama ara maa leen sant bu baax a baax su ma Tafa Mbuub ak Modou bëgg femme maa ngi koy sant bu baax a baax ñëpp maa leen di sant di leen woo si bis bi ndax amuñu di caali waa ara ñetti bitig maa leen woo ara Jakartaay yëpp maa leen woo waa Jaxaaw ñëpp luñ jum daal maa leen woo baax a baax di sant nag suñu mag ndax jàpp na taaw mooy baay te wax ji ma ko waxal laa koy waxal Isma man sa mbab bandi woon xaj sax na jàpp leen ko dama koy jàpp waaye nag moom moo di jàpp leen Isma maa ngi sant sama doom baay yëpp ayca mbokk yi ñu ngi doon rendez-vous le 31 décembre fële ci Podrom Ndiaw ma kob du journée ci production mbokk yi lamb jooju bu leen ko fàtte ndax grand combat bi mu ngi dox ci diggante ki nga xam ni mooy Mor Sarr ak fils de Samba Diaw waaye premier combat spécial bi dox ci diggante ki nga xam ne mooy Bébé Lirou ak avenir bu muusante mbokk yi combat spécial nag bi nga xamante ne moom réew mi ñëpp di xaar war a dox ci ki nga xamante ne nii mooy Clara Junior ak Diado mbokk yi dimanche lay doon yemoo 31 décembre 2023 fële ci Podrom Ndiaw ma kob dina tàng dina neex dina yàgg te du jeex jaajëf.